tey ma bàkk la kañ yow boroom xol bu yaatu tey ma way la bégal la boroom yërmaande bu bari déglul te xeraw lu nax nga xam kuy boroom way awma kudul sama yaay awma kudul sama yaay ëmb naa ma moom yaay u metti lool. salaamaaleykum mbokk yi faral di ànd ak seen mbokk Cissé Leral da leen a jàmm ci seen formation Photoshop ci suñu leçon tey incha allah ñu fas yéene leeral ana ban yoon ngay jaar ba créer projet boo amee idée defar benn projet montage sa photo montage benn affaire wala brochure wala flyers wala yu demee noonu ban yoon ngay jaar ba tàmbale ko comme ni leen ko waxee woon boo ubbee Photoshop page bi ngay njëkk a gis li nga fi fekk mooy li nga xamante ne mu nga mujjee liggéey wala boog mooy li nga xamante ne mu nga mujjee ubbi comme par exemple ay PSD document wala ay photo wala yu demee noonu boo ñëwee sa côté càmmoñ di nga fi fekk open mooy nga ubbi loo xamante ne mu ngi ci sa ordinateur. après ci kawam ni ngi fekk luñ bind luñ def create new boo defee create new pop up bi da lay indil donc mën nga ñëw foofu nga daal def create new daal di créer sa projet aussi tamit mën nga ñëw file boo ñëwee file nga daal di ñëw new boo defee new c'est la même chose donc mu indil la page bi aussi tamit nga tànn projet bi nga soxla aussi tamit mën nga def contrôle N mooy shortcut bi mooy yoon bi gën a gaaw da ngay def contrôle N rek mu daal lay tijjil page bi nga daal di def fii la ñuy commencer daal di xool la lañ soxla ci projet bi boo ñëwee fii page bi nga njëkk a gis mooy recent donc mooy li nga xamante ni mu ngi mujjee defar bu fekkee ne defaroon nga ay projet size yooyu ak ni nga ko defaroon nu mu tolloon donc moom la lay indil tegal la ko fii aussi tamit dina am yeneen preset yoo xamante ni moom mook Photoshop bi ñoo wàccaale comme par exemple ni ngi mel ni size photo donc nga xamante ni da ngay ñëw rek daal di tànn par exemple size bi nga xamante ni moom nga soxla directement au lieu que nga nekk fi di ko defaraat wala yooyu noonu aussi tamit size art wala size web wala size mobile donc maanaam ay preset la yoo xamante ni donc bu la neexee da ngay ñëw cliquer ci kawam rek daal di koy jël doo fa nekk di ko defaraat wala yu ni mel donc boo ñëwee fii sa côté ndijoor di nga fi fekk fii dañuy tànnee nan nga bëgg sa lii bi toll ko projet bi toll ko ci guddaay ak ci yaatuwaay donc fii mën nga fee tànn width donc yaatuwaay bi donc mën nga fee tànn width par exemple nañ ko def 1000 fii mën nga fee tànn height donc mën nga fee tànn nan nga bëgg a guddaay bi tollu ko boo ñëwee fii sa côté càmmoñ ni nga fi fekk mooy unit li nga bëgg a mesurer li nga tànn nii ban numéro maanaam da nga ko bëgg a def pixel inches centimètre wala yu demee noonu dañ tànn pixel boo ñëwee ci suuf foofu di nga fekk orientation mooy nan nga bëgg projet bi tëddee ko da nga bëgg mu taxaw ñëw def nii wala da nga bëgg mu tëdd maanaam mu dikkee la nii donc mën nga ko tànn fii landscape wala portrait donc fii ci suufam di nga fekk résolution mu nekk lu am solo donc nga war ko bàyyi xel booy defar sa projet résolution 72% wala boog 72 inch bu fekkente ne li ngay defar da nga koy defar pour social media li ngay defar bu fekkee ki koy gis ci ay écran la koy seetaanee wala nangam donc dañuy préférer résolution bi nekk 72% donc bu fekkente ni nag da nga koy defar pour lu ñuy tirer ci ay journal wala téere wala yu demee noonu résolution bi lu ñu préféré mooy mu nekk lan 300 d'accord mën nga tànn fii unit bi nga xamante ni mu nga ko bëgg a mesurer ci suufam ni nga ko fekk fu ñu bind color mode donc color mode mooy li nga xamante ni mooy wax ci programme color bi nga xamante ne moom nga war a utiliser bu fekkee ne da ngay defar comme li ñu waxoon ci résolution bi rek bu fekkee li ngay defar da nga koy defar pour ay écran maanaam ki koy seetaan ci écran la koy gisee comme par exemple social media yi donc boobaa da ngay tànn RGB color mooy li ñuy recommander bu fekkee li ngay defar dañ koy defar pour tirage ko ci ay journal wala ay téere wala yu demee noonu donc da ngay tànn lan CMYK color donc boo ñëwee fii ci suuf di nga fi fekk background content donc fii mën nga fee tànn background bi nan nga bëgg mu mel ko boo fekkee da nga bëgg mu nekk lu bleu wala nga bëgg mu nekk lu kii mën nga fee tànn couleur bi nga xam ni moom nga soxla donc boo paree si noonu daan def create donc boo defee create donc da nga gis na ubbi sa projet donc projet pare mooy ko nga tàmbali nga def seen liggéey donc loolu la ñuy tey suñu formation Photoshop suñu leçon tey donc ñu jox na suñu vidéo boobu incha allah nekk na si jàmm